waye gam ni dolem atté ak Fatou Camara. Fatou Camara mako defal vidéo bi depuis daw. Fatou gis vidéo bi, Fatou blog ma. Fatou. Fatou. Yo yaay fo ko yaangi liggé goor jigéñ. Waye chef man moko moko ya ko wax sa gemmeñ. Légui lama sé bloqué. Wo yaay yoy. Seitan. Nek suñu paré ngon ñu genn. Ñaari goor sey, ñaari jigéñ sey. Fatou jullit nga nak yow tamit. Waye tamit nako nek baay ku nek rek ñu baay ñu seen digënté ak Yalla. Yalla waxul loolu nek. Lan la wax mu ne ñu def len lan? Di dafa ne bo gisé naw tan nawlé mu nek ci lu bon. Ah waye yow loolu ko la wone lu bon. Bo ko ci mënu jëlé nang ko sori. Waye ma fokk ne tam dañ ne lakum di nako wolé di. Waaw nga gaay LGBT ñun liggéeyoon na ñoom ñoom biñ doon génne yëfi Yaya Jamme ñoom jàppale woon nañu parce que Washington HRC Human Rights Campaign nekk nañ nit ñoo xam ne dañ am doole. So ñoom fi Yaya Jamme amoon kër di fi bori Washington DC area boobu ñoom defoon nañ ay newsletter di ko yónnee neebo yëpp di leen wax ne yéen ki dëkk seen boor fii ki fi am kër rekkatu nit la. Coow rek nga dee wor ak jaxase yow fu caama am bëgguloo fa bëgguloo ñaar ñu am caama yow nag problème am na jaxase am. Waa sama gaay xanaa waxuma ko te dumama ko mu ne lakkum diina kum wal yaddiin fii Fatou. Fatou Camara suma gaay laa ko boole depuis ndaw gaay di ko socc yu métti Fatou gis affaire rek bulag ma luy sama yoon tafaat lu ma lay wax nag nga bàyyi sa géey yooyu ngay puus si kaw nit ñi ne la ñu em su guerre bi waree jóg ñu ñëppay jóg nag xam nga dañ mën a tuumalaate ñu ngi leen a xaar affaire bi fii lay xoyam xoyamee lii lu ndaw.